li nga xamni tay mo xew moy fédération bu ndar waye coalition karim 2024 bu ndar mo dajé andi gis gisam ci li xamni mom moy invalidation wu candidature président karim maysawal waye di wax rek ne mi ngi féliciter di jaajeufal ñi nga xamni ñom ñoy responsable ñoy militant yi ñoy sympathisant yi nga xamni ñom ñoo eub parti bi diko liggéeyal depuis kérok bi nga xamni daanu nañu daanu gu metti gogu ci élection locale yi ba neugani ñu liggéey ci ba andi parti bi yaat fi mu toll ba ñepp gis ko bëgg ko waye gis nañu fi réew mi toll fi ka Macky Sall indi gis nañu nu Sénégal amna régression démocratique bo xamni Macky Sall bi mu nekké ci bop réew mi ba neugani lolu la indi gis nañu singali gi mu singali Ablaye Wade ak njabotam ak partem gis nañu ni xamni non la lu tey réew mi ndax lepp lo xamni da fi di droit de l'homme lepp lu fi démocratie ni muy doxé ci réew mi tital na aduna ba ñom kenn ku ci ne yaangi naan Macky Sall lan mo xew ci réew mi gis nañu ne kat Sénégal amna régression waye tamit amna ci ko xamni njitam ci réew mi taxna mu deltu ginaaw lolu biñ ko sayto fédération bi responsable coalition bi ñom ñep taxaw nañu firndel tay encore sen détermination sen mobilisation ak sen nek gi ñu nek ci ginaaw suñu frère secrétaire général maître Ablaye Wade ñi ngi firndel and gi ñu and ak suñu candidat Karim Maysa Wade ndax xamna ni mom moy solution wu Sénégal ñi ngi wax ne amul mënuñu def lu muy continuer di def soutien pour suñu candidat pour suñu secrétaire général waye tamit diko deglu ci fi nga xamni fa lañu jëme ñi ngi koy wax ne ñun ñi ngi koy nan na xol naka la mëna défé ay pexé ak ñi ñu wara andal ñëpp ñu sét ci opposition bi ci réew mi ñan lañuy andal pour ñu dem jëli nguur gi parce que xamna ni réew mi fiñu toll ku ci bëgg nguur faaw da nga wax ak Karim Wade wu da nga wax ak PDS da nga wax ak Ablaye Wade kon ñun ku fal tay ñu dara fal benen bi ci dess moy luy jot jot na ginaaw de ñi ngi naan Karim Maysa Wade lo jappon dang ko bayyi fo nekkon na nga ñew xamni réew mi soxla na la askan mi soxla na la Sénégal soxla na la kon lolou lañu waxone ne lolou lañu waxone ne danañ ko teunk ci keuy jox ko parti bi waye tamit danañ ko dektal askan wi a travers la presse ñu xam tay lan moy taxawayu fédération dar lan moy taxawayu responsable yi nek dar par rapport ak situation bi nga xam ni dal na ci suñu kaw té ñu paré pour dem campagne le parti démocratique sénégalais paré na dem campagne da fay dem campagne té da fay fal président inshallah.